Hello, salam alaikum à toute la clientèle de Maya Beauté. Vous voulez dire c'est sur une radio fille. Am ngeen savon bio naturel rek moo ko waral. Machallah produit phare Maya Beauté savon bio naturel bi. Machallah góor yi xam nañ ko jigéen ñi xam nañ ko présentation bi nag bu bëri mi ngi nii dañ ko gën a renforcer bio naturel la gis ngeen ko. Amul xeet amul dara amul benn produit chimique. Xale sax bu ko gisee mën na koo bëgg a lekk ndax gis ngeen ko comme chocolat machallah mi ngi nii bio naturel amul benn produit chimique. Day rajeunir sa peau bi day dindi say points noirs day dindi say boutons day dindi say taches en plus bu fekkee ne da nga nekk teint noir boo koy sangoo machallah rabbi day dindi say peau grasse sa teint bi da koy nes te li ci neex nag mooy amul benn effet secondaire bio naturel lépp loo xamante ne impureté la ci sa yaram daf koy dindi ba mu set maanaam lépp fooroo bi dinañ la soxna si wala xale bu boobu yow lan ngay sangoo machallah rabbi lépp daal xam nañ ko mi ngi wax du bari bio naturel la amul benn produit chimique nga sangoo ko sa teint daal di nes te machallah ça coûte moins cher donc bu yéex rek daal di ñàkk avec Maya Beauté la beauté à moindre coût.